lan bi ku Macky Sall fa suul rapportu OFNAC ya Allah Sud Quotidien moo ñu ko xamal laata nguuram gi di jeex moom ki fi nekkoon njiiti réew mi Macky Sall fa jëloon dogal def ñaari décret yoo xam ne fa andi ay coppite ba tax na fi mu toll nii lu ëpp fanweeru dossier ak ñeent ci ay nit ñoo xam ne fa ñoo def wàllu ger ñu dénk leen xalalu réew mi ñu pasaree ko sàcc ci ay milliards yu bari gis nga dossier yooyu nga xam ne waa OFNAC yi fa ñoo épinglé ñu joxoon ndomba tànk ci nguuru njiiti réew Macky Sall léegi fi mu toll nii kenn mënta jël dossier yooyu yóbbu ñooñu ci yoon ba tax ñu mën a delloo alalu askan wi déedéet c'est fini yéene kaay bi na ñaari décret yam jëloon signé ko moo tax fi mu toll nii dossier OFNAC yooyu yëpp lépp doxee na fa tàbbi aljana seeni borom donte def nañ ay njombe bañ jàpp leen tey Bassirou Diomaye Faye du mën a jël rapport OFNAC yooyu ba mën a topp ñooñu ci yoon yéene kaay bi ne li lu garaaw la Macky fa làq gaañi ba kenn dootu leen mën a topp regard yéene kaay ne waa PDS fa ñoo ñaawlu neenal gi nga xam ne Bassirou Diomaye Faye président bu Sénégal fa koo neenal dogal yim njiit réew Macky Sall jëloon moom i tamit laata nguuram gi di jeex ci fal ay magistrat waa PDS nee nañ loolu fañ koo ñaawlu source a yéene kaay na ko faa bëgg na ngeen def ndànk gis ngeen décret boobu ñuy wax ne moom la président Bassirou Diomaye Faye jël décret ba léegi kenn gisagut ko de fañ ko war a gis nag ndax ñu mën a xam dogal ba mu jël décret ba fa def li ñuy wax abrogation wala fa def retrait ca dogal ya l'observateur ne man faa leen di wax gouvernement bu bees bu Ousmane Sonko bii am na ci loo xam ne man l'observateur faa ko rafetlu départ bu bon laa ko jàppee bokk na ca tere gi nga xam ne Ousmane Sonko tere na ko ne képp koo xam ne fa ngaa nekk maire wala député wala beneen dooba tànk suñ la falee ministre fa ngay démissionné ndax boole ñaari poste jaaduwul l'observateur nee na loolu Sonko wax du lu légal te du loi fan la ko teg moom Sonko nekkul loi dogal boo koy jël fa war a am légalité ñu ne déetawaay ba tey l'observateur mooy wax de nee na Abdourahmane Diouf bi ñu fal ministre ak Guirassy foofu conflit d'intérêt fa faa xam maanaam ministère yañ leen dénk ñoom fa ñoo xam ay sociétés yoo xam ne ci wàllu woo la yëngatu est-ce que kon duñ def parparloo jëmale seen entreprise ya ba tey l'observateur ne Diomaye Faye it nag yéen biñ ko yen fa diis ba jégg dayoo ndax li koy xaar ci ay jafe-jafe yu mu war a régler fa bari le réveil yéen a kaay mel ni kuy wax l'observateur na ko gis nga yéen ak waa RFM yéen a yem ndax gouvernement bees bi mu taxaw ci lañ dégg ay journalistes yu nekk RFM di wax naan général Jean-Baptiste Tine bii nga xam ne moom lañ dénk ministre de l'intérieur su xew-xewu diine yi amee muy ay gàmm ak màggal ak yi ni mel moom moo war a dem teewal fa état te moom moomu nag nekkut ab julit loolu fa tee xel naka noona tamit ay journalistes yu nekk ITV ñoom it loolu lañ waxaat ci Jean-Baptiste Tine ba tax nag kuréelu taskatu xibaar yi fa ñoo mer lool ñaawlu kàddu yooyu nga xam ne en tant que ñu yëngatu ci wàllu média waruñ koo wax ndax ñoom xanaa fa ñoo fàtte ne ki njëkk a nekk président bu Sénégal nekkutoon jullit te terewut fa daan dem ci këru diine yi xew-xew bu amaan jëflante bi am diggante jullit ñi ak chrétiens yi fa rafet kon kuy wax yu demee noonu fa ngaa war a xolaat li ngay wax ndax loolu rafetut point actu yéene kaay mel ni ku leen di tontu na gis nga ñii suñu waxantee dëgg seen gouvernement bii amul lu ci nit mën a sikkal ku nekk fañ laa fal ca la nga xam ne moom nga xam yelloo te mën ko rawatina nag wàllu justice Ousmane Diagne bañ ko dénk ab procureur la boo xam ne de gis nga fa indépendant maanaam amul ay faral président ak faral ki déedéet moom fay àtte yoon rek te moom fa yàgg a wax ne dogalu àtte askan bi moo ko moom waroo xol lu neex président àtte lu ko neex déedéet fa xam mbootaayu soxna yoo xam ne ñoom it fa ñoo ñaawlu nee nañ gouvernement bu bees bi ministère de la femme fañ koo dindi ba pare te jigéen ñi bëriwuñ ci ñeent rek la ña ngi ko waxee ci le quotidien ak exclusif yéen a kaay critique yéen a kaay mel ni ku naan leen xëy gis ngeen li gën a am solo te ñu war ko wax mooy jafe-jafe askan wi fal nañ ay ministre nañ ko lijjën waaye yéen loolu ngeen di wax yooyu taxu koo bëri solo laas yéen a kaay ne Diomaye ak Sonko kay ñoom fañ fay nekkul sax di wax ak a tontuwaat fañ jëm xam nañ ko te tàmbali nañ liggéey Demba Kandji ne waaye nag man faay digal Diomaye Faye président gis nga conseil supérieur de la magistrature boobu noonu bu mu fa jógee de na continuer di ko jiite baax na su fa bàyyee kooyee seetaan gaañi mën naa bon ci moom de nay leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne président Diomaye Faye fa tëjal buntam ñi nga xam ne ay transhumants la ñu nekkoon APR wala PDS wala beneen parti dem ba xam ne Diomaye mii mooy nekk président sénégalais moom lañ nar a woteel rek ñu gaaw dem fekk ji Diomaye transhumé léegi bi ñu gañee nag ñoom ñooñu fañ doon espérer toog di xaar ñu fal leen ministre yéen kaay bi waaye nee na Diomaye fa leen a njuy ñoom ñëpp muy politiciens yi nga xam ne fa ñoo màgget ba xobidaas yàgg ci politique fa leen faa teg ne ñukk ne yekk bu naqari dem jëli ñu bees tàq fal leen ay ministre ndax affaire bi nekkul ay séddoo de jàppale naa la gañe nga fa nga may fal ministre léegi nag ku gis lii soo bëggoon a dem léegi transhumé fa ngay toogaat de ndax soo demee doo neex le turbine yéen kaay ne waaye nag terewut président Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko fa ñoo dajee ak waa coalition Diomaye président yi nga xamante ne ñoo ko jàppale ba mu falu fa ñoo dajook ñoom ci ab hôtel gërëm leen sant leen rafetlu seen taxawaay premier ministre Ousmane Sonko ba mu jëlee kàddu moom fa dalal gaañi na leen dëgg la yéen ñiy toog fii tànnuñ leen def leen ay ministre tànn giñ tànn nag donte njuumte mën na ci am waaye amul benn bu ci am ci ak tayeef fay sàkku ci yéen ñun ñëpp ñu nekk benn ci ginnaaw président Diomaye ngir li sénégalais xaar si ñun jafe-jafe ak liñ leen dig ñu mën koo jëfee ca libération premier ministre Ousmane Sonko fa leen a wax ne yéen leader yii faa bëgg ngeen bañ a xool seen intérêt lu tax fa lañu ma ministre déedéet intérêt réew mi ak askan wi moom ngeen war a jiital te faa bëgg ngeen xam ne suñ adversaires yi mooy ñi nga xam ne fañ leen mbuqi yu métti ci wote yi ñooñu fa ñoo ñàkk ab xeex waaye seen ngàndaay yi taajuñ ko de ñi ngi ci suñuy tànk baax na ca vox populi premier ministre fa wax ne jarul tëb di dala ka taaj ndax wote yii man faa jàpp na ñun amuñ ndam de ndax responsabilité bu mag moo nekk suñuy loxo vox populi na waaye ma ne dafaa jaaxle président Diomaye Faye moom fa wax ne démissionné na ca poste bañ ko joxoon ca Pastef
Pastef léegi ba pare ñu gis ko mu dem fekke ji ndaje moo xam ne coalition Diomaye ñoo doon daje loolu moom mooy lan waa PDS yi nag ñoom fa ñoo leeral seen ak ñàkk a bokk ci gouvernement bi fa ñoo wax lu leer nañ ñu ne ñoom bi ñuy dem di jàppale ji Diomaye ca coalition ba amutoon benn condition buñ ko joxoon déedéet Bachir Diawara moo wax li ni mel yor yéen kaay ne man faa leen di wax yéen sénégalais yi am na ñoo xam ne fal nañ leen ministre ci gouvernement bu bees bii waaye sénégalais yu bëri xamuñ leen miinuñu seen xar-xaram yi waaye ay ponkal lañu fa ñoo aay jàppal Abdourahmane Sarr ak Cheikh Diba ñooñu ay ngonk lañ ponkal lañ Fatou Diouf ak Mabouba Diagne ñooy motooru secteur primaire bi Aliou Sall ak Chérif Diouf ay expert lañ ci diaspora bi bitim réew fa ñoo xarañ leer laas yéen a kaay moom fa mel ni ku xëy moom it di laajte ne ñi nga xam ne moom fa ñuy tux cigarette xanaa lu leen ko teree bàyyi yow fa ngay jël sa xaalis di jënd cigarette boo xam ne wóor na la baaxul sa wér-gu-yaram fa lay jox feebar te ñaareel fa lay mujj ray rek ba tax docteur Abdoul Aziz Kassé cancérologue la nee na gis nga tuxkati cigarette yi waxuma ñoom ray gi ñu ray seen bopp ndax cancer yi mu leen mën a jural waaye ñun sax ñi nga xam ne tuxuñ sax fa ñuy rayaale kon cigarette fañ ko war a bàyyi baaxut fay fàdde enquête yéen a kaay moom fa xëy di ñu tàggee professeur Maguette Thiam moo nekkoon secrétaire général bu parti bi di PIT yéen a kaay bi fa wax na guy ga fa daanu ponkal la woon atum 1938 la gane àdduna ba atum 2024 la génn àdduna njiiti réew bu Sénégal Diomaye Faye fa koo jaale seede ci moom seede yu rafet ne njàngale moom ci deret ji la ne woon fa koo mënoon bëgg ko te formé na tàggat ay ponkal cadre yu bari Mankeur Ndiaye moom it fa koo seede ne Sénégal fa ñàkk ngonk ponkal mu mag libération moom fa ñoo xamal ne mbiru Seydina Mohamed Diop mooy ndaw la faatoon ca Pikine juróom benn policier yañ ca tegoon loxo nag tiisuma leen baaw jàllal nañ leen ca kaso ga de mandat dépôt moom lañ def juróom benn policier yooyu fañ leen a tuumaal na ñoom ñoo rey ndaw loolu ginnaaw buñ ko dóor rek méttital ak torture ak yeneen yi ni mel turbine yéen kaay moom fa xëy duñu xamal ne korite gi ñëw na ba noppi de gannaaw suba wala gannaaw waati suba àllarba wala alxamis rek de waaye nag li nar a yàq korite gi maanaam lii tax ba du neex mooy njëgu dund gi fa cher ba jéggi dayo lépp lu ñu dem ci cin fa cher donte kilifa yi ñuy dénk wàllu commerce bi ñu ngi dalal xelu askan wi waaye li ñuy wax noonu dugg ci bopp kenn ndax li ñu gis mooy njëgu dund gi moom fa cher su fekkoon nag fa yomb su ko defee soos ndawal yàpp mën a bëri neex boole ca